Mani kape nes bay kate kibrit. Kate kibrit. Kape nes bay lu len deo. Lian la. How to boy badal. How to boy badal. Ara sinas. Sa patron rewe kay. Xaw ñu rew. Assalamualaikum. Maaleykum salaam. Yéen xamante weesul buntu bi ubbeeku ni ngap ngeen taxaw sone kii tijjil la tëjaat yéen yabaate ngeen de yéen xamante ngeen de buntu bi du seen buntu baay. Du sa buntu baay yow tamit. yow xamante nga ne buntu baayam la. du buntu baayam du buntu baayam la baayam mo xoolal wax ci sax laa bëgg mu dak dégg nga li ma leen di wax man duma seen morom boo leen di bamti bamte dégg nga li ma la buntu bi ni ngap nga taxaw di sone. je son ouvre. yow na ngap buntu bi na ngap. yow xam nga lan la kii Papa Beñe la Papa Noël yow boobu ba léegi à chaque fois lay rus di la wax yéen kii yow ko dem Papa Noël da ngaa nooy nepp kon Beñe dugub wax dëgg kay yow sees bi nga toog ni doo fi jóg yow jabaate ngeen de li njoxor def ba ngeen ragal ko mun naa lu ko raw mun naa lu ko duubul maa ko gën a bàyyi maa ko gën a doon saay-saay ok Papa Noël yow junni yoon da ngaa nooy nepp la ngaa bëgg xam ba nepp ci comme naan Papa Noël Papa Beñe dugub laa la wax xoolal yow boo mu waxatee loolu di nga xama man duma sa morom laa la doo def dara yow gaay dinaa la dóor ba gaañ la doo ma def dara okin bu la dóor ba war naa rek lu ma la wax jublu ko xam nga lan laa bëgg a xam yow Papa waay li nga naan da ngay band suñu kaw ak da ngay kii suñu kaw loolu kañ nga koy commencé ba doo dara kañ ngay commencé yow sa band xam nga lan laa bëgg nga xam ko li nga dajale wax ko fii nii yëpp ñun loolu concerné wuñu ana Baye Galaye mi ngi ci biir mi ngi ci biir Baye Galaye moom am na feebar di biir déedéet mi ngi ci biir mi ngi fii ci biir moom xanaa day lekk suuf moo tax parce que biir bi damay sentir à chaque instant man daf may waxi biir bi dara mettiwul Baye Galaye mi ngi ci biir moo ngi ci biir waaw waaw jonga ma daal Baye Galaye jaruñee nii daal bu jógee joxal mokk ko ma jox ko lii pour lan la lii ndaxte xam nga tamit logement daa metti nit bu la luyeewu jarul ngay xaar ba weer bi di sori nga koy jox logement boo amee njëgu 5 mois sax avance ko dem àdduna amul solo yow fuñ la luyee Baye Galaye da laa luyee fii jonga ma wax day leer kaay bay lan la yow xanaa xamoo lii ñu ko laal yëpp dama leen songu waa kaay dama laa soxla baaraam bu important bi mooy nekk bi nga xam ne lépp luy guumu waxtaan na ma ak Gawsu waxtaan nañu wax na ma mbëggeel gi mu toll ni ma am ci yow dañoo bëggante lool wax na ma li ngeen dund ma ne ko nag kon yéen ñaar dafa daal ñu fas diggante bi balaa ci musiba am waaw jot na man daal bu dee mën a mën naa ni jàpp leen ni may naa leen yéen ñaar tonton loolu kontaan naa ci may naa la ko yéen ñaar daal bu leen neexee jaxasoo leen waaw man na moo tax ma ñëw Sénégal dégg nga li ma la wax képp moom kon yow fan nga jóge man maa ngi jóge Italie yaa déggal daal yàgg leen ci néeg bi Gawsu yóbbu ko ci néeg bi yóbbu ko ci néeg bi te Gawsu boo amee gan gu jóge Italie te nangoo tàllalal bam ne ñooy ginoo ko liminaat kay ginoo ko kii mu naan seet bay yooyu way kan wax liminaat demal ca biir gan kat dañ koy teral waaw demal xoolal ma sama kii ba ca biir sama carnet boobu ci biir ni ngay Gawsu am na wërsëg de xoolal ma sama carnet boobu ci biir carnet ba ma nga ci waxande wa ci suuf laal ba waaw xanaa xale yi ñooy football ci mbedd mi kër gi toj na ban kër mooy toj fii ci kër gi waaw lan moo xew ci kër gi mënu be ndekete ñun ndekete ci danger lañ nekk danger ñun ndekete ci miin la ñuy fanaan chaque jour miin waaw mënu be suñ faaba mooy suñ tànta waaw nga say si na ñëw mooy suñu tante bu tooy bi waaw ndekete sam faaba papa yi suñ tànta moo ko amee xaalis
ñu jël xale bi jigéen bi jox ko xale bi affaire bi xaw ma lan xaw ma waxati sax ne la moom la xaw ma contrat xamoo ni contrat xamoo contrat yow xamoo ko contrat mooy da ngay waxtaan ngeen juboo affaire contrat affaire dafa war a jeex. waaw moom fii. ak tabaski bi. waaw suñu daan day dem. fan lay dem. dañuy yoonam affaire day jeex. waaw yow wax dof yi ngay wax ne kii di sama jabaru papa nekk suñu jabaru papa ni ci kër gi. maa leen dégg. maa leen naka waatal maa leen dégg mu expliqué lépp nekk sa papa li muy wax naa ay guddi gi nii. naa ay guddi gi neex naa ak yooyu noonu. nekk sax moom du tëdd sax ci kaw. damay nax loolu dëgg sama naka yal naa dee taam joom ñaar safara. seen papa tëdd ci kaw ci suuf lay tëdd. fay yow dëgg sax ci kaw. mu naa ay my god. kon la ma tax mu naan my god. ndekete matt yee koy bëgg a lay. matt yee koy jàpp di ko. foo xam ne loolu yow. waaw déglu ko sama tante naa ko nii maa la gën a bàq la jàngal xool nii la def xool ni ma ñàngal maa la gën a bàq naa ko di xool ak tànk ni ku ne fàq fe rek naan kon sama papa naan kon nii jox ci ñamal ma dem si cool si cool kon ci bopp mu nekk nii mu ne ko mbaa sox doo fa de bu ko wax daanaka bu ko kenn nii sa papa mu fekk sa papa kon ki ñëw ba di demul tax loolu ay waxi def la waay. non man damay leebe loolu du dëgg. loolu mënut a nekk dëgg. papa yow. yow li nga wax dafa leer. waaw ñi ma sa papa bi sama tànk ñëw ci kër gi léegi. ba xew ma la ko mënuma déglu fii. waaw bu si dof yow yaa ma ko wax. man xool papa est-ce que loolu dëgg la. kii waxi def lay wax. doo ko bàyyiwul yi muy wax nii dina wax lu ni weng man sama tànk bi ñëwee ci kër gi ba léegi yow laaloo raayoo fóonoo demoo ci ma soor loolu door na ko wax. papa yow laay wax. numéro bii numéro kan la. xool mi numéro bii kon papa yow. man de leneen laa doon wax ak sa tante bi mu dëpp wax. mais sama tante yow yaa ñëw kay jot. yéen ñaar dem leen. yéen tey yaay dem. ah tey moom tey yéen ñaar dem leen. dem leen. jógal dem leen. bu ma la wax foofu rek ñu fekk fële ko. daa ne sama papa ma sa dem Seba Coor kii jëkk mbax. jógal na. dëgg la. ah dëgg la. wax nga baa ñu tax. jóg leen dem. jóg leen dem. dëkk bi toj na laa la wax wallaay mooy yow Sénégal kenn xamul fu mu jëm de nice man de damaa tiit ñun ñi yor njaboot li dara wax de. cité médecin gii maa xam ni sax boo passé stade bi. gone yi am 16 ans 17 ans fukki at ak juróom-benn fukki at ak juróom-ñaar. loolu mineur la porono lañ doon jouer laa la wax ci korte ga du doon li korte xale yu ndaw ñu ngi ba set na dong déedéet kay. di def seen i affaire waaw Sénégal gii lii moom lii fu mu jëm yii yëfi caga yi gone yi jëlal ba dëgg moom ko def ko seenu xel dafa yaakaar ni mooy lu baax ana lii moom fu ñu jëm ak moom. moo tax magi démb yi wute na ñoo gone tey xool bu njëkk man bu moom masaan a gis slip ñu weer ko ci ligne rek dinaa toog semaine boo xamante ni damay crise rek semaine boo xam ne dama ànd ak sama sopp waaye léegi xale yi ñoo ngi ci ay awraat lu ne bi mi yàmbaa te élève lañ de war a yor réew mi lañ man de lupp rek bu ma ko mosaan rek damay taxale ko sama sopp lupp donc lupp billaay lupp bi nii bu ma ci gisaan dara damay taxale ko sama sago xam nga léegi buñu demee ba jamono ji gone ay gone yu jigéen yu góor di def yëfi tubaab yooyu topp na tubaab di yooyu porno réew mi nag yàqu na nag xam nga sama nijaay li ma doon nettali barki démb sama nijaay nee na moom ba muy am fukki at ak ñett loolu yàgg na xam nga waaw sama nijaay nee na day dox ba yàgg tase ko diriyanke bi ñëw ngelaw la ëf sër ba lupp sa